asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV patriote yi maa ñëwaat de billaahi damay bokk par force barki yàlla billaahi lu baax ñëpp koy bokk barki yonent bi saaga yeeg xas yeeg am na benn waaye bu ne ma noo dañoo tëj caabi ji jël caabi ji seen ko juróom-ñaari géej laay dugg feey ba gis caabi ñëw ubbi dugg waaw Bassirou Diomaye Diakhar Faye Ousmane Sonko ñun Sénégalais ñun ñëpp ñoo ko bokk man damay ñëw par force man xaw ma ñeneen de mais man Alaaji Mbengue Diop moom man damay ñëw par force man damay bokk par la force waaw bu ngeen ma bëggee dinaa bokk bu ngeen ma bëggul dinaa bokk ndax affaire bi moom lu baax ñëpp a ko bëgg te man xam naa ni loolu lu baax la pour muy leer billaahi damay dikk waaye moom ngeen jéem a accepté de parce que man moom jël naa samay décision ba pare kenn mënatuma téye man lu baax fu ma ko gis damay dikk barki yonent bi damay ñëw billaahi ñëw naa ba pare waaw te da ngeen jékki-jékki sax gis ma toog ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye photo ak moom ak Ousmane Sonko waaw xam nga am na benn photo bu ngeen gis ma tëdd ci dënn Ousmane Sonko bi bilaay barke yonent bi bu ngeen jàppee ni yéen a ma gën a bëgg Ousmane Sonko da ngeen dof rek patriote la par force damay ñëw ku mu neex ak ku mu naqari je suis un vrai patriote ici à Tivaouane de Seydi Hadji Malick Alhaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV waaw booy boo ngeen accepté ma rek man bokk naa ci yéen ba pare bu leen neexee bu leen naqari damay ñëw par force